ausbillah inna waliyallah wa ma tawfiqa illa billah. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen am mbégte bu baax ci ànd gi ngeen ànd ak ñun ci Baol Lambaye Média di seen télé YouTube boo xamante ne bii la ko tax a jóg muy lépp loo xamante ne mi ngi am ci biir Baol rawatina Lambaye rawatina Mekhe mu taxaw leen ci ba liñ ci war a xam ñu xam ko. tey nag ñu ngi ci bis bu tedd di waajal bis bu tedd di màggal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane di kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi nga xamante ne bii moo laxasoon ba mu gërëm ko suba incha allahu rabbi di tolloog gaaw di juróomi fan ci weeru sawal ñu war koo màggal. tey nag ñu ñëw fii ci nga xam nag fi la lépp di xewee di pencam mi nga xamante ne bii mooy pencam mi moomal boppam di ci Mekhe Lambaye waaye ànd ci nag ci jënn jëwriñ yoo xamante ni jëwriñ ju am solo ci liggéey bi muy ki nga xam ne moo jiitu wàllu culturel nag buñ ko waxee daanaka mën na ni mu ëpp solo ci bis bi lépp rek day duggaat ci biir kon Serigne Diouf Sarr moom la ñuy dalal ci wàllu culturel bi ginnaaw mën na nuyoo di la ziar ñuy laajte seen taxawaay avant bis bi nan ngeen ko waajalee. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu njaboot ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane gi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal ndax commission bi danoo doon aw na sin woo xam ne ñoo ngi ci ànd ak njaboot ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ñaar ci ñoom mu doon Serigne Massamba ak Serigne Maxa Ndiaye ñaari njaboot yoo xam ne ñoom bu nu laltaay rek dina mën sunu liggéey dina mën a yomb waajtaay wi nag ñu ngi koy waajal daanaka daaw ba ren waaye li gën a fës ci waajtaay wi ñu ngi ko tàmbali ci rajab lan ko tàmbali ba suñu jon laay tey dara teggit ñoo ngi tàmbaleen ay liggéey yoo xam ne ci njàngum alxuraan lan ko njëkkeen muy avant koor gi lan ko tàmbaleen jox ko ay daar yu faccanti ko yoo xam ne seen liggéey ñu ngi nu koy gaaral boobu ba léegi mais dafa àggagul xam naa fu ñu ci lool rek incha allah fekk su boobu ñu ñëwee muy kàddu yu am solo muy kon waajtaay avant bis bi waaye gis ne day mel ni bis bi am na yokkute gu rëy rëy ndax bu daan xool dana lépp daan xew ci bisu màggal mais tey ñu gis ne avant veille màggal bi ngeen lan ngeen waajal ci bis bi. waaw loolu nag dañ ko waajal waajin woo xam ne waajin wu faccantikoo la ndax tey jii bi ñu xalaatee commission culturelle tey ñu doon jëwriñ ji ñu xam ne mbir mi boo ko bëggee àggale fenn fi di nga ko ubbi gi nag bi ñu ko tàmbalee danoo jël njàngum alxuraan mi jox ko njaboot ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane gi muy Serigne Massamba Ndiaye moom Serigne Cheikh Ndiaye Thiergane moom Serigne Massamba ak Serigne Fallou Ndiaye moom Serigne Dame Ndiaye Massamba nga xam ne ñooñu dañoo yor ay daar yi di yëngu ci alxuraan ñooñu kon dinañ am alaaqa ak njaboot ak alxuraan gi nekk ci tund wi moo tax ñu jëleen leen bi ñu leen jëlee ñu liggéeyal nu liggéey bu am solo ñooñu lan convoqué ñu ñuy jàngal alxuraan diiru booba ba léegi ni ak xasida loolu ñu ngi koy bind xam naa bu subaa bu ngeen fi ñëwee dina leen ko gaaral ñu jël liggéey boobu teg ko ci loxoom ñu jël wàllum jataayu borom xam-xam yi jiital Serigne Omar Diouf daara Hizbu Tarxiya ndax danoo jël commission yi culturel def ko ak daara Hizbu Tarxiya ñu doon benn liggéey bi ñoom incha allah ci kanam léegi ni ñoo fi war a liggéey plateau boo xam ne dañ koy waajal màggal ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane bi ci thème bu am solo ci jamono ji nga xam ne kilifteef yombut ñoom ñu jël liggéey boobu yaatal ko bam gaaral ko moom doon plateau boo xam ne bu riche la ñu ngi ci woowaa Mekhe gépp léegi nii ci kanam 9h30 incha allah lay tàmbali incha allah jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yooyu mu leeral ci avant bi ak ba fi ñu toll nii ci waajtaay mu mel ni lépp da tege ci xam-xam ndax ni mu ko waxee waajtaay wu am solo woo xamante ne bii ku ne xam ne def nañ ci ay jéego yu am solo waaye ndax mën nga ñoo dikkal ci suba rek ci seen taxawaay ci wàllu culturel. waaw culturel tey 5h bi ñu julee tisbaar lan takkusaan lan tàmbaleen ñu ngi nii di tàmbale ñu ngi ci liggéey ba léegi danoo xalaatan ne kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi jàngaloo leen bisu màggal yombut ndax seeni gan moo tax ñu ubbi bis bi tàmbalee ginnaaw 5h am na kuréel bu fi jóge léegi kuréel Nourou Daane Mekhe kaw jàng na fi léegi loolu nag liñ ci jàngate mooy bis bi boo ko bëggee liggéey mu réussir da nga koy ubbi mu yaatu goo xam ne tey ji maanaam du mën loo jël sa temps waaye da ngay ubbi loo xam ne tey jii di nga mën a jël sa temps ci yu bare moo tax ñu jàngaloo waa Mekhe yi tey jii ci bis bi def naa kuréel njaarigéey sax ñoo koy tëj buñ ko tëjee ba pare la plateau bi am fii 9h